da nga jaaxle woon ma ne la jeex na ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu bàyyi fi ñëpp jox ko xam-xam bu wér kooku mooy kan kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur borom def gis borom seet gu leer gi ki nga xam ne day def ramli di seetee si suuf di seetee si ndox di seetee si biddéew wante nag araam mu seetee ci petaaw Serigne Mara Fall góor gu néew kattan buy fooy boppam gaaw a daanu moo ci mën jigéen ba mënul am doom Serigne Mara Fall def si xarañ lool sa jëkkër tukki mënul ñibbisi Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko laa ilaha illallah suñ ko doon lim duñ fi jógee Serigne Mara Fall bu la cot sonalee looloy spécialité mi woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3 junni ak ñaar téeméer la koy wecceekoo kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur borom géej gi borom nit yi ak jinne yi borom rawaan yi day jël appel soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message Serigne. Pastef du Pastef Médina rek mais Pastef ci Dakar da ci ëpp biñ ci daan dugg biñ ci doon dugg ci 2018 ay lien la woon lien internet la woon kon Pastef ku ci nekk ku ci ñëw kenn indi fi sa morom ku ci nekk conviction sa bopp nga gis lien bi inscrire indi la bañ ko dajalee ba mu bëri ba mu daanaka mat 50 personnes gaañ mi ngi sama seede la ci la ñu woo réunion rue 23 angle 6 kër ñoom Abdoul Aziz Thiam dañ fa defee première réunion ma gis foofu dafa xat mënuñoo def réunion foofu ci laa leen proposé ñëw sama kër ba mu fay ñëw nag engagement la don de la soi pour la patrie donc ma taxoon jóg utuma ci alal utuma ci kër utuma ci oto ndax loolu lépp fekk yàlla suturaal ba mu am ko li ci Ousmane Sonko wax naan damaa liggéey 15 ans impôt gis ni Sénégal doxul jeunesse bi sonn nañ mag ñu sonn nañ jigéen ñu sonn nañ loolu donc moo ma tax a dugal ci impôt ndax 2018 defe naa boobu amoon naa presque 2002 laa commencé liggéey muy lan 16 ans de carrière du kër du oto du leneen ak leneen kon yàlla maa ngi doon sant yàlla don de soi boobu noonu li tax Pastef doon parti bu doy waar mooy don de soi boobu leen gis ñii sunu yaay yi ak sunu baay yi tàccu leen ndax ñoom ñëpp bëri oto ñoom dara ci àdduna foofu nag damay def transition beral nuroo cant gërëm sunu yaay Ayda mii doon candidat tàccu leen bu baax lu tax ma wax loolu ndax bi ñu xamante 2018 ci caravane lañ xamante muy dox soo ba ngoon laaj jaay mi ne daan indi sama oto may indi sama oto waaye moom maire bi nangu loon dugg ci oto da daan yor tàngal ak ndox di ko jox xale yi dox waaye moom ci boppam pat boppam ba léegi kon moom don de soi pour la patrie ci moom la tàmbale ci moom la yam tàccu leen ma ko bu baax di sunu yaay ju baax lépp lu mu am ñun sax dañ koy toog di ko yërëm waaye moom yërëmul boppam danaan man lu ma bëgg rek xas naa bëgg parti bi xas naa bëgg Ousmane Sonko lu ma amatul dara lu may desal lépp lu ma ko dafa jeex moo ñu ëpp engagement foofu doon def ñu cee fekk kon tey jii bu ko président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee ko ci liste bi mérite la je dirais même elle mérite plus mais parti moo dundee noonu kon loolu dañ koy def ci ndogal yàlla waaye di ko sant di gërëm xam ni liggéey bi ma liggéey ci Pastef gis nañ ko damay wax Pastef bokkul ak yeneen parti lu tax ndax ñun bi ñu doon dugg Pastef lu bëri dañ daan def ci mbedd yi di dox def porte à porte problème bi ñu amoon mooy fexe dugal mag ñi waaye dañuy dem fekk mag yu mel ne sunu père doyen Alakan doyen Ndella Ndiaye Fall doyen bay Binda Ndiaye nekk ci premier membre yi am engagement bu mat sëkk beneen mouvement bi tax mooy Pastef bokkul ak yeneen parti mooy lan xoolal mouvement des doomu daara fii Pastef dong nga gis parti politique boo xam ni mbir am na nga gis ay nitu alxuraan ay commerçant yu wàcc alxuraan nga xam mos ñoo génn politique dañoo fekk leen passé nation ñuy politique Pastef dong moo ko am kon sànq am na ko fi doon wax ni kanam yu leer yi Pastef dong la am na loolu dong la am ci génn Pastef dong la am ci magi Pastef dong la am ci
doomu daara yi dégg ngeen sàng sunu ustaas bu baax ustaas Goretin koo gis xam ni alxuraan daara yi donc moo ko ñor buñ demee tey jii ba dugg ci parti politique di ci def doolin bi dañoo gëm ni lu Ousmane Sonko dëgg la te wax buy dëgg ci xol la bu jógee bu dëgg ci xol la nga la jëm looloo tax magi Pastef doomu daara ñu baax moo xam mën nga wax ne en réalité ñi baax ci Sénégal ñëpp dañoo topp Pastef ak président Ousmane Sonko ak son président le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. léegi nag fi may jëlee rek mooy waxtaan bi neex na trop sant nañu ñëpp animation mu neex na waaye nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax rek fi ñu jëm le 17 novembre le 17 novembre buñ ko fàtte le 17 novembre kese moo ñu tax a jóg muy lan projet 2050 bi projet bi yi tax nag ñu soxla ko assemblée mooy lan mooy gaa ñooy président waaye nag ku bëgg budget ku bëgg def ay loi d'orientation ku bëgg def changer ci réew mi foog nga ay voté loi te voté loi nag assemblée ko moom kon le 17 novembre buñ ko caaxaanee majorité bi ñu bëgg bi xam le président Sonko moom la ñu wax mooy nañu am minimum 150 députés opposition bi 15 députés sax ëpp na mais nañ leen baal lool waaye 150 députés nañ ko am Médina nag foofu laa jeexalee mooy buñ des ginnaaw desuñu woon ginnaaw ci élection présidentielle yi yéen sama mbokk Médina yi laay wax buñ amoon 60% bi paas nañu fexe am 80% ndax kat loolu incha allah rabbi mooy jeexal système bi kat léegi feeñ na ku doon laajte lan mooy président Ousmane Sonko lan mooy système laaj leen ma lan mooy système bi. système bi mooy lan fi mu toll nii xooleen ñi xeex président Ousmane Sonko xool leen kese xool leen xataraykat yi ñi la jël yëpp def coalition di ko xeex ñooy système bi ku doon laaj système bee ngoog ko kese jaañ waxal waaw système bi ñooñu kese système bi nag li ko fi dese moo nekkoon benn parti assemblée bi mooy 17 novembre bii am na luñ daanaloon ci élection locale yi passé waaye élection locale yii di ñëw buñ jógee loolu mooy lan mairie Dakar ak mairie Médina ak mairie yi nga xam ñoom la yëpp loolu mooy jeexal carrément ci système bi ngeen takku ñu jeexal système bi nañ ko jeexal premier pas bi li koy jeexal daan na ba pare waaye li koy jeexal nag mooy assemblée bi majorité écrasante assemblée nationale ba pare buñ pare ci loolu li ko maire ay da waxee Dakar beeg Médina fépp boo xam ne ñoom yor nañ ko mairie ñu jële ko doxal projet 2050 bi nga xam ni 8 pôles régionaux yi ndax kat buñ dee politique leen dang moo tax muy jeunesse bi jigéen ñi mag ñi am un niveau de développement minimal bu ñu nee niveau de développement mooy lan mooy projet d'ensemble projet boo xam ne Sénégal bi yëpp ko bokk li ñëpp bokk ñëpp jot ci te loolu nag boo xoolee projet ko matérialisé mooy lan 8 pôles bu ñu nee 8 pôles lu ci jublu mooy lan pôle bu ci nekk foo juddoo da nga am droit am éducation da nga am droit am santé faj wér-gu-yaram da nga am droit am fa liggéey boo fee foofu nga bëgg a toog liggéey da nga am droit am épanouissement mooy lan mooy fépp foo xam ne loisir muy stade muy grand théâtre muy culture da nga am fa droit lépp mu fekk la fa te loolu dong mooy développement amul benn réew booy dem du États-Unis du Europe du Japon du Chine boo xam ne réew développé amuñu loolu réew balaa def lay am lépp waroo ñoo xëy boo war a faju wala nga jàng nga ñëw jublu si Dakar war a am liggéey loolu moo war a jeex ci Sénégal loolu moo tax ci axe yi dégg nga benn baat ñaan équité territoriale mooy lan bu lépp mën tayam nañu fexe aussi mu progressivement nank ba alal bi nga xam moo nekk ci Dakar ak li ko wër di dem jëm Diourbel jëm Kaolack moo xam Sénégal foo juddoo muy Tamba muy Kolda muy Ziguinchor muy Matam muy Diourbel muy Kaolack da nga am droit même droit yi am Dakar am moom nga am loolu la ñuy wax équité territoriale loolu nag mooy indi développement 8 pôles yooyu noonu ñu teg ko ci 4 axes yooyu mooy tax fii ak 5 ans ñu am développement boobu loolu nag
pour ñu am ko foog ñu am assemblée nationale loolu laa ne woon message bi naa ko jàllale bu bàyyi baax na trop waxtaan mi animation neex na trop mais essentiel bi mooy nañu votal 17 normes essentiel mooy lan projet bii nga xam ni vision bi nga xam ni le projet Pastef am na ko ni ñu koy jàppale mooy lan assemblée nationale ba pare liñ bëgg mooy tax fii ak 5 ans 10 ans chômage jeex ci ndaw yi kenn dootul jëli jàll am nañu pétrole dinañ defal pôle industriel dinañ defal pôle agricole yi ku bëgg bay da nga bay dañ ko transformer fii daañu defar fii ay usine ba ndaw daañu am liggéey duñu am aussi ay société de service ba koo nekk ci ville dañu am liggéey ba chômage yeex Sénégal naataaga ñëw kenn dootul jël gaal yi dem bitim ñoo ñooy jël gaal di ñëw fii di Sénégal tàcc leen loolu jërëjëf wasalaam. waaw jërëjëf.